salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ñi fii ñi fële di waxtaan ak yéen ci astuce et santé naturelle remède boo xam ne dama ko indi sama góor ñi nga xam ne dañoo xeeb seen bopp yëg ne li ñu yor xeeb nañ ko muy secret boo xam ne mi ngi jóge ci pël yi secret bi nag yomb na boo demee ba marché da ngay jënd karité bu baax a baax karité pure jënd vaseline de préférence pétroleum ndax vaseline yi tamit dafa bëri façon mais da ngay jënd bi nga xam ne vaseline pure la nga jël sa benn bocal tibb ci kuddu karité bu mag def ci bocal bi jël vaseline bi tibb ci kuddu ba mu mag nga def ci bocal bi jaxase leen ñoom ñaar ba ñu nekk benn pat nga di ko diw suba ak ngoon saa yoo xëyee nga diw su ngoonee nga diw ba nga gis ne yëg nga sa bopp bu baax ba nga gis ne lii am na amélioration nga bàyyi. lii laa leen andiloon tey muy secret bu wóor nag bu biir maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon fii ci seen chaîne Yelli TV.